man li ma gën a neex rek état du Sénégal permettre état bu bees bi permettre nañu ñu xam lu bari lu ñu xamul woon. moi je le dis ah Ousmane Sonko wax dëgg yàlla Messi la dafa yéex a ñëw de. tax nañu comprendre lu bari. ñun ñu nekk dans le milieu des affaires on avait beaucoup compris mais mënoo woon génn sa waay di dénoncer. parce que yow nekkul woon sa rôle. mais ça nous a permis aujourd'hui de connaître beaucoup de choses. dama lay jox benn exemple bu ndaw mon frère benn exemple boo xam ni moi je l'ai vécu en tant que tel. man li ma la wax sànq ni la man importateur suukar la. pour ma mës a am 2000 tonnes wala 3000 tonnes suukar lu nekk laay daj lu nekk laay def pour am ko parce que su ma liggéey la. mais cette année pour la première fois dans l'histoire du Sénégal man Aziz Ndiaye ma toog sama bureau. un appel téléphonique jóge au ministère du commerce ni ma Aziz on vous a octroyé 3000 tonnes de sucre parce qu'on a vu les statistiques tu fais partie des meilleurs importateurs 3000 tonnes yoo xam ni joxewuma ci 1000 francs joxewuma ci dara c'est pour la première fois dans l'histoire du Sénégal maanaam jubal jubanti boobu dama toog rek appel téléphonique du ministère du commerce ni ma Aziz on vous a octroyé un quota de 3000 tonnes de sucre. Mon frère bu njëkk ba man 3000 tonnes suukar boo ma ko joxee dama koy génne ci 24 heures. mais bu njëkk 500 lañ may jox may daw pour ñu dolli ma ciy daw di ci daw su jaree yaa ma gën a xam Sénégal li fi xew. mais cette fois-ci vraiment on dit merci bien vrai que koor gi man awma j'ai pas eu de départ. mais nag rafetlu naa niñ ko doxalee ku ci ne ñu jox la sa mérite. fa nga toog lay sa mérite. lay sa yelleef jox nañ la ko te loolu musul am te joxewoo ci dërëm loolu musul am bu ñu waxantee dëgg nga toog sa bureau rek woowoo ministre woowoo SG woowoo directeur woowoo kenn ñun la am nga fi 3000 tonnes loolu musul am dañ la daan jox 500 di la ñamal nga ñëw am noo def ñu dolli la 500 nga ñëwaat ñu dolli la 250 wala ñu jël jox ko ay nit yoo xam ne du woon seen métier ñu wàññeeku ñëwaat di la ko jaay loolu moo fi amoon mais ren dañ ko jox les ayants droit ñi nga xam ne nii lii mooy seen métier ñu jox leen ko kon le ministre du commerce et son équipe vraiment ak le DCI on vous dit vraiment merci bien vrai que nag koor gi joxuloon ñu benn autorisation ñun amuñu autorisation di koor gi de jaaduwul nag te dañ ko daan am saa su ne waaye ni ngeen ko doxalee dès le début rafetlu nañ ko loolu musul am yéen a ngi def concertation avec les importateurs tout le temps pour xam li xew kon on dit mention spéciale le jub-jubanti moom ci côté boobu ça a très bien marché ñi ngi def des efforts pour wax dëgg rek xëy na dañu hérité un état